partagez et abonnez sur votre chaîne Ngeko TV. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki département de Mbour waaye asalaamaaleykum mbokki commune ba Ngexox di leen nuyu rek di leen sant di leen gërëm waaye di rafetlu bu baax saa su ne ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak télé bu mag bi di Ngexox TV di leen nuyu bu baax a baax di defaale un coucou ci waa diaspora bi ci jàppale bi ngeen ñuy jàppale like yi ak aimé ci page YouTube bu mag boobu di Ngexox TV di leen comme ni leen ko waxee woon rek ñu ngi tey nag ci suñu deuxième numéro ci émission bi nga xamante ne moom mooy ràññee comme ni leen ko waxee woon nag ràññee saa bu fi indi invité wala saa bu ñuy dox jëm ci invité wala di fi indi nit day fekk mu nekk nit koo xamante ne il est sarmé d'un très haut de la responsabilité mu nekk nit koo xam ne aussi amal na njëriñ askanam waaye dana nekk nit koo xam ne tam domaine ya mu nekk di ci yëngu nit ña ràññee nañ ko ci bu baax moo tax nag tey ñu daal di jël suñuy tànk dox ànd ak équipe bu Ngexox TV bi yëpp di nuyuwaale régie bi ak équipe technique bi yëpp ñëw nag fii ci campement Ngexox fekk si fii ab kilifa macha allah di koo xamante ne daanaka kenn dootu ko présenté sax ñu gën ko xam ci Pape Mariane Mbengue nit ñi di naan kan Pape Mbengue tonton Pape xanaa di la nuyu di la sant ci dalal bu màgg bi di la wax nag nga nuyoo defaale nag une présentation ci kan mooy Pape Mariane Mbengue tonton Pape. jërëjëf mademoiselle Faye maa ngi lay nuyu di nuyu équipe bi nga àndal di nuyu waa Ngexox yëpp di nuyu waa Sénégal yëpp maa ngi gërëm waa dëkk bi yëpp fi may commencer nekkul pour wax man may kan déedéet damay jëkk a gërëm waa Ngexox bi nga xam ne ñoo ma accepté adopté ma parce que man juddoowuma fii mais nag ci région bi laa juddoo parce que Thiès laa gane àdduna yàlla dogal man doomu militaire la ñu ñuy affecté un peu partout alors Dakar la màggee fa laa jàngee fa laa defee sama vie yëpp presque donc Ngexox maa ngi fi door a am 25 ans donc c'est à la suite d'une visite de courtoisie à un ami ci laa fi ñëwee gis fi ay dëkk paysage bi neex ma ñu proposé ma kër ma ñëw jënd ko fi ba finalement j'ai aimé ma daal di fi jënd ay kër nekk fi nag ak suma njaboot noonu laa fi nekkee waa dëkk bi adopté ma dalal ma boole ma ci seen bopp ma dem fi ba yàlla def sax may xëccoo commune bi pour jàpp ci indi sama contribution lii laa nekkee fii ci biir dëkk bi ci kàttanu yàlla. merci beaucoup jërëjëf nii laa nekkee ci dëkk bi ci kàttanu yàlla tonton Pape xanaa dañuy jàllaat ci beneen question rek. waaw bu ma la nee 3 bis route de l'océan Yoff Tongoor. ne la boîte postale 15 47 Dakar Sénégal. téléphone fax 33 820 00 60. sab xel si lan lay def. waaw loolu sama adresse professionnelle la parce que loolu lu yàgg la loolu foo ko waxee ci àdduna bi man la xel du dem ci kenn ci ku ma xam day daal di xam ne automatiquement man la mooy li ñuy wax naan nit ki war na am carnet d'adresse yàlla defal na ma sutura am naa carnet d'adresse ku ma soxla xam nga fa may fekk parce que foofu fa laay liggéey fa laay daanee sama doole fa laa jëlee sama teraanga yëpp waaw donc loolu sama service la sama service nag Famben sécurité la tudd. macha allah sama service la waaw ndax ni nga ko xàmmee ñu bari noonu lañ ko xàmmee muy Famben sécurité. di une société privée de gardiennage. bu ñu ràññee lool ci mim réew ndax bari na ci ay entreprise société. ay assurance ak yu ni mel yooyu dem fekk fa say élément ñu assuré la nga xamante ne moom mooy kaaraange bi kon macha allah am na solo waaye am solo gi mu am solo tax na dañuy desandi ba léegi ci entreprise boobu ndax ba ñuy xoolee aussi dafa mel ni
ci seen logo maanaam mandarga ba ngeen jël ab nataal toftal ko ci liy représenté wala bokk liy mandargal entreprise bi daa mel ni dañoo gis ngeen jël ab segg li ñuy wax jaguar te ku ko xam-xam ne c'est l'animal le plus majestueux et le plus féroce des félins macha allah ngeen def ko ci li nga xamante ne mooy biir carte Sénégal muy mandargay li nga xamante ne moom mooy entreprise bi te ku xam nag mala boobu dañuy def daal di def rek taxaw seetlu ci ci mandarga googu maanaam mala googu muy mala bu yàlla may ndax ku ne segg xam ne buy rëbb du sooy waaye nekk na mala bu dal mala boo xam ne aussi ku amee xarañte la ak intelligence mu nekk mala boo xam ne aussi même buy xeex ba gaañu ba commencé loof du tere mu bàyyi day continuer di xeex ba am la mu soxla vraiment mu nekk une merveille de la dame nature waa lu tax choix wu mala boobu le jaguar ci entreprise bi waaw choix bi c'est très simple man duma wax ne je suis un bagarreur mais tur dafay wuyu borom ndax man lu nekk lu ma dugg fas naa yéene combattre ko je suis un véritable combattant te bala may def dara dinaa ko segg ko donc li may jël pour mu nekk référence lu war a méngoog sama caractère lay doon donc lépp lu may dugg dinaa ko xool parce que li nga wax dafa am kuy roy da ngay roy koo xam ne day bëre di daan waxuma nag ne ku bëre du daanu déedéet ku bëre yaay daanu waaw kuy bëre tamit yaay daan mais nag seen mbër moo xam ne mii dafay wóor ne kii day daan nga ànd ak moom di ree comme ni ko woykat yi waxee man ci loolu laa nekk moo tax ma jël ko moom mu nekk sama totem waaw ndax xam naa ne comme ni nga ko waxee mbindeefu yàlla la boo xam ni am na xarañte am na fit am na détermination waaw balay jóg bay rëbb bi daf koy wóor ne moom dina jàpp mu door a jóg waaw kon nag ci loolu rek laa teg sama bët nekk ci ba yàlla di ma ci defal sutura waaw loolu daal moom mooy sama xalaat ci mbir mi yàlla dogal na aussi wax dëgg yàlla bi ma ko tànnee it juumuma parce que ba ma ko tànnee ba tey jii yàlla ak ma ci defal sutura maa ngi ciy tedd di ci terle waaw donc ñu bëre jaar nañ sama loxo ci wàllu liggéey bi kon nag sante ko yàlla bu baax a baax a baax a baax président Abdou Diouf en son temps dafa doon wax ne je ne change pas une équipe qui gagne donc il faut pas changer le maillot victorieux waaw noonu la demee macha allah faut pas changer le maillot victorieux muy lu am solo te gis nañu amee tamit am na njeexital bu baax a baax ci entreprise bi ndax buñ naan lu jege 40 ans wala 40 ans d'expérience nekkul li nga xamante ne lu ndaw la waaye le mot Fambène bariwul liñ koy dégg pourquoi ce nom fu loolu jógee waaw tur boobu tur bu am solo la moi je tiens beaucoup à mes origines man dama gëm li ma nekk te li ma gëm li ma ci jiital mooy samay waajur gannaaw bi ma yàlla sàkkee def ma doomu aadama ba pare jaarale ma ci diggante ñaari waajur muy ndey ak baay seen tur laa jël delloo leen njukkal ndax lan ndax yar biñ ma yar nañ ma mais man yaraat naa sama bopp de telle sorte que li ma leen mën a delloo njukkal du ay paasu màkk du ay kii parce que loolu suma wareef la wala di leen toppatoo loolu suma wareef la mais dama bëggoon def loo xam ne ba bay ëllëg samay doom bu ma fi nekkatulee sax loolu day continuer à vie mu ngi mel ne comme par exemple Renault wala Peugeot yooyu ay tur la waaw kon pourquoi pas ñun man ma delloo jël sama turu papa ak sama turu yaay composé ko créer nom bi ci suma xalaatu bopp kenn joxuma ko maa ko xalaat ne man lii laay def man ba ma ko defee nag ba pare yàlla suñu borom suturaal na ma ci nag waaw ci mbaaxam ci seen barke tamit voilà loolu la macha allah ci mbaaxam ak ci seen barke yàlla suturaal na si
te muy lu wér parce que ku ne femme benn sécurité nga ne rime avec meilleur service de sécurité macha allah ci côté physique comme ci côté technologique avec une administration pointue et un personnel qualifié et motivé wala dévoué mu nekk lu am solo ah tonton Pape xanaa dañuy continuer rek ba léegi di la laajte waat beneen mbir ah bu ñu nee Papa Mariane Mbengue ñu gën ko xam ci Pape Mbengue comme ni ñu ko waxee léegi ci présentation ba nee nga yaa nga gane àdduna fee ca Thiès benn dëkk ñaari gaar macha allah comme ni nga ko waxee sànq waaye lan mooy sa relationship ak commune bi ba tax na ñu bari xam la fi ràññee la fi bëgg la fi te juddoo woo fi waaw loolu li ko indi wax naa ko sànq ci njëlbeen man dama gëm samay origine ndax man Thiès laa gane àdduna te sama tur ku ko dégg rek ci biir région de Thiès di nga xam ndax sama tur la boo xam ne sama maam moo tudd noonu moo jur sama waajur bu góor mu nekkoon nag chemin de fer daanaka moo tabax toutes les gares de Thiès à Khaye donc ku ñu ràññee woon la ci biir région de Thiès ak suma maam bu jigéen donc man dama doon xool lan laa war a mun a def biir Thiès ba loolu ma perpétuer ko mu gën a jëm kanam donc man étant natif de Thiès ah wax dëgg yàlla ma jéem nag góorgóorlu mais maa ngi ko tàmbalee Dakar parce que après les études primaires et secondaires je me suis lancé directement dans les études professionnelles je fais partie de la première promotion de IPG donc après mon CAP en gestion ma opté nag pour faire la sécurité je suis allé en France pour étudier la sécurité privée et ci loolu yàlla suñu borom dimbali ma ma ñëwee Sénégal ma ubbi nag suma société nekk nag di daan doole yàlla suturaal na ma ci wax dëgg yàlla ba ma egsi fii tey employé ay sénégalais ñu bokk ku nekk di jël wërsëgam waaw noonu la affaire bi demee waaw mais nag sama relation dëgg-dëgg ak waa commune bi kooku ñoom ñoo baax comme disait le président Feu Sékou Touré qui disait que peuple de Guinée mon peuple moi je dirais Ngekokh ma ville waaw ndax Ngekokh dañu ma yaatal ubbil ma adopté ma dafa mel ni fii laa juddoo waaw man tey ji boo ma doon laajte fii but ba but amul ku ma xamul bëriwul de xanaa ñu toxu si démb ñooñu moom xamuñu ma te bu yàggee tuuti dinañ ma xam ndax wax dëgg yàlla suturaal na ma am naa fi 25 ans masuma fee fen masuma fee yàq masuma fee jaxase ay nit lépp loo xam ne lu ñaaw la sama digganteeg nit ñi loola dama koy daw nit ñi it wax dëgg yàlla di ma ci dimbali di ma ko dawle waaw noonu la demee ñu ngi sant yàlla bu baax nag macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax waaye man sax damay wax ne dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën kon juddoo woo fi waaye def yi bari na te ñu ngi koy dégg ak yoo xam ne ñu ngi koy gis macha allah ñu ñëw nag ci juróom ñaareelu poñ bi ah ndax mën nga xuus tuuti ndax dégg nañ ne xaw nga fi laal politique est-ce que mën nga ñu xuusal tuuti ci carrière politique bu Pape Mariane Mbengue waaw xam nga man suñ borom dafa ma nattu ci def lu baax xaw ma ndax li may def baax na wala baaxul du man maa koy juger mais jàpp naa ne li may def baax na ndax li tax ma di ko wax kenn dabaguma ne ma cim li ngay def bàyyi ko waroo ko woon a def ndax jëkkeewuma ko fii dama dëkkoon Parcelles Assainies étant très jeune may def ay installation robinet dans les écoles publiques booba temps Abdoulaye Makhtar Diop mu nekkoon directeur général SONES nekk sama mag nekk suma wëlëre di suma xarit di ma jàppale may installer ay robinet dans les écoles publiques booba melul nii ci la ma mag ñi gisee woon ne ma kaay ñu jox la comité man leen comité pour lan ñu ne politique man la man ñemewuma politique ñu jàpp ma ba yàlla def ma dugg ci j'ai accepté dugg ci politique bi ma ci duggee aussi suñ borom defal ma ci ndimbal ma nekk ci secrétaire général de comité am ci section nekk ci 2e adjoint de la 11e coordination mais comme ni ñuy wax rek politique dafa doy waar bi ma demee ba ci biir ma gis ne man sama caractère c'est pas politique ma daal di génn ci loolu ba set ñëw toog mais bi loolu yàlla defee ma ñëw nag campement Ngekokh li nga xam ne moom la ma yàlla di wërsëgalee ma bëgg ci
indi sama contribution ci biir dëkk bi mais xam naa ne li may am matewu ko ndax bu ma dundalee sama njaboot faj samay soxlay bopp rek dootuma dese dara kon loolu du ma mën a yóbbu fi ma bëgg a def li ma bëgg a jàppale dëkk bi te nag daanaka bi ma xoolaat sama bopp dama xam ne yàlla moo ma fi indi dama am mission fii mission bi mooy lan mooy bokk ci ñiy defar dëkk bi mais aussi dimbali waa dëkk bi c'est très important loolu wax dëgg yàlla li ma fi fekk moom laa fi fekk am na nag amélioration yu mag yu fi am yoo xam ne yi waa dëkk bi tamit ñoo ci jàpp parce que jàppal ma jàpp moo ci nekk yàlla dimbali ñu wax dëgg yàlla ma dem ba nga xam ne comme man tukkikat laa nekkoon naa à l'étranger am naa fa ay kër dëkk fa nekk fa benn bés ma gis ñuy déménager benn hôpital ma ñaan foofu ñu may ma ay garab mais kenn mënu ma ko may ci turu monsieur Mbengue bi ñu ma koy may dañ ma koy may ci turu Ngexoox pour ma indi ko fii ndax dama demoon visite ci benn maternité ma ñëw fekk jigéen ñi di am doom tubarkalla macha allah di tëdd ci suuf ma ne mais ça c'est quoi ça lii moom wax dëgg yàlla lu ñu war a régler lu ñu war a arrêter lii baaxul rafetul ci laa dem wax dëgg yàlla avec mes maigres moyens pour ay lal yóbbu ko ci ñaari district de santé pour que jigéen ñi bu leen yàlla mayetee ñuy matu wala ñu am doom ñu am fu ñu tëral seen njaboot seen doom yi alors ci loolu ma ne naa politique pour mën a indi li ma bëgg a indi ci dëkk bi ma ci duggee nag wax dëgg yàlla comme ni ma wax ne mission moom fi indi li ma mën ci li ma yàlla wërsëgale ma di ko def te yàlla tax di jàppale nit ñi parce que doole yemul donc ci loolu yàlla daal suturaal ma ba lu bare jot naa ko fee def ci mbaaxam yàlla nag mi ngi ma gën a orienté ci wàllu diine parce que man dama gëm diine man waaw man dama gëm diine yàlla ji diine Seydina Muhammad bi dama ko fonk parce que moom la ñu am te moom la ñuy mujjee kon nag li nga xam ne moom ngay mujjee njëkkee ko nga noppal say mbokk dëgg la donc loolu moo tax ci li ma doon def ci wàllu social ma boole ci néegu yàlla yi moo xam jàkk yi jumaa yi ba ci sax imam yi parce que loolu dafa baax parce que man voyagé naa fu bëri ci biir Turquie dem naa Arabie Saoudite dem naa dëkk yu bëri yoo xam ne gis naa ni ñuy traité ñiy jiite nit ñi muy imam yi ma di ci waslu sama àq nag te yàlla tax waaw defuma dara bi ma demee ba xam ne tamit wax dëgg yàlla politique daal du sama cër mën naa indi dara nag ci xeetu politique bu mën a doon yàlla baaxe na ma mën naa indi sama xalaat waaw waxuma nag ne xalaat bi may indi moo baax de déedéet mais mën naa indi sama xalaat daal waaw xalaat boo xam ne tamit fu ñu ko exposé xam naa ne daal dinaa ci am appréciation bu rafet donc man ci loolu rek laay yëngu quoi. macha allah di la jaajëfalaat ci tontu boobu. waaye est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci politique u Ngexoox actuellement est-ce que mën nga ci wax tuuti monsieur Mbengue noo ko gisee daal noo ko jàngatee. waaw xam nga fii dëkk bi toll moom tabarkàlla. ginnaaw man politique ba rek. waaw daf may xaw a jafe tuuti ma indi appréciation ci politique bi am. mais di may wax rek. moom laa waxoon avant campagne bi. te dinaa ko répété waat tey jii. moo di fii Ngexoox ku fi sa yaay santul Diouf mbaa Fay mbaa Ngom. mbaa Seen mbaa Ba mbaa Diallo. mbaa ka ñëpp mbokk lañ ils ont un dénominateur commun parce que kër goo dugg fii ñii séeréer lañ ñii tukulóor lañ wala ñii pël lañu mbokk la dañoo séyante seen biir kon lu ñaaw warul am seen diggante dama leen di wax ne bu leen xastante bu leen saagante bu leen waxante lu ñaaw politique jaru ko parce que da ngay gis ñaari kër yu dend ñaari way dencante kii jël jabar ci kër gi kii sëy ci kër gi kon kay wax dëgg yàlla nañu rafetoo bu politique bi tax ñuy tojante ay bopp kooku baaxul moo tax ma xam ni wax dëgg yàlla man samay doom nekkuñu fi waaye àddina mën na dox ba sama doom jël fi jabar wala kii joxe ay xalaat nag
parce que suñu borom moo mooy doomu aadama xel. waaw mais lépp loo xam ne lii luy doxal dëkk bi la. su ma ko yëgee la ma ca man ci dox ko ci wala wax ko ci wala def ko ci. danaa ci jéem sama kamtalaay kattan. waaw mais daal du ma mën a joxe appréciation ci politique bi. waaw ndaxte fii ñëpp mbokk lañu. te nag boo fekkee ay mbokk yu jaxasoo. da nga cay rafet. da ngay wax lu rafet mais bul wax lu koy yàq. waaw parce que loolu baaxul. macha allah loolu baaxul di la jaajëfal bu baax te ñun sax gëm nañ ne politique bi nga gëm mooy politique bi gën ndax daan naa dégg benn chef de l'État américain di wax lu ma sama réew defal lu ma sama réew defal la nga defal sa réew moom moo ko ëpp solo foofu. ba tax na nag dañuy jàll ci juróom-ñetteelu poñ bi 8e poñ bi. monsieur Mbengue. dañoo for ci ay wéewu béy. ne keroog bésum le 10 jàpp 12 fukk wala fukki fan ak ñaar ci wàllu mai. weeru mai. 2022 bii ñu génn fee ca Grand Théâtre ba. nga xam ne ñu ngi ko dippee fa Doudou Ndiaye Coumba Rose. yal na ko yàlla yërëm le grand tambour major. ni dañ la fa jox dañ la fa tabbal benn raaya. benn raaya maanaam bu tudd ordre de mérite. mu nekk un ordre boo xam ne muy lu honorifique fii ci Sénégal. macha allah. ñu xam ne ku ñu ko tappal dañ la wax jaraabo. maanaam njukkal nañ la ndax li nga defal sa réew. waaw muy un prix décerné pour récompenser les services distingués. servis ou bien rendus à la nation. muy lu am solo. loo xam ne nag daan naa dégg nag Serigne Cheikh mu màgg ma. daan wax jërëjëf merci c'est un petit mot. waaye deesu ko defal wala deesu ko wax ku deful dara. waaw loolu ñu for ci wéewu béy nu mu demee. waaw loolu man mbégte bi ma ci am mag yàlla rek ko xam. ndaxte nga nekk ci dara. pendant plus de 40 ans. nga xëy suba wax dëgg yàlla ñu defal acte de reconnaissance. loolu kenn mënul xam satisfaction bi muy nekk. bi ko ëmb. mais maa ngi jiital ci remerciement bi monsieur le président de la république. son excellence Macky Sall. wax dëgg yàlla tombé moo waral ay gaaf. ndax moom moo ma décoré. ndaxte ak grand chancelier de l'ordre national du Lion. le général Meïssa Niang. waaw ñoom wax dëgg yàlla ñoom reconnaître nañ sama valeur ci liggéey bi may liggéey te nag wax dëgg yàlla li may liggéey dama ci boolewul benn caaxaan ndax kenn mësuma dégg ci dara dugguma ci dara liggéey wàcc ñibbi sama kër ci loolu laa nekk ñi nga xam ne ñoom laa bokkal di liggéey tamit wax dëgg yàlla ñu nekk ay xale yu baax parce que ñu bëri jaar nañ sama loxo am na ñoo xam ne sax tey jii nekk nañ ay officiers supérieurs waaw ñi nekk ay militaires ñi nekk ay gendarmes ñi nekk ay sapeurs pompiers parce que bu njëkk bi ñooñu rek laa doon liggéeyal gannaaw gi laa ci boole sax les jeunes qui ont le brevet le BFM en l'occurrence donc suñu demee ba ñu reconnaître ne man lii may def kat wax dëgg yàlla am naa ci mérite ñu jox ma ko satisfaction mënul gën a rëy ci man wax dëgg yàlla kon nag li may gën a gërëm mooy président waaw vraiment daal am naa fu mbégte bi xaw ma fu mu yem ngërëm li am na fu mu tàmbalee mais amul fu muy yem daal maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax macha allah yaa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal mooy le chef de l'État de toute une nation moom it yaa ngi koy ñaanal rek ñun ñëpp sénégalais loolu ñun ñëpp daf ñoo war mu yeggali ak alhamdulilah ci mission bi nga xam ne dénk nañ ko ndax defe naa réussite am mooy réussite de tout un peuple tout à fait kon nañu bokk rek ñaanal ko ba yàlla bu ko fi naree jële mu jële ko fi ak jàmm ak salaam waaw tonton Mbengue xam naa sax dinañ jox après chers téléspectateurs de Ngexox TV yi ay quelques éléments yoo xamante ne dina am ñoo xam ne jege nañ la wala liggéey nañu ak yow ñu def ay témoignages jëmale ko ci yow ak nan lañ doon dundee ak yow lu ci bari xam naa ñoom lañ koy jox après ñu mën ñu ko faram fàcceel di wax naan ne vraiment
am nañu contentement ci wax vraiment ci Pape El Hadji Mariane Mbengue ndax nit moom bu fekkee ne fréquenté woo ko doo ko mun a xam te wax dëgg yàlla def na jot nañ ko côtoyé jot nañu liggéey ak moom si côté administration si côté politique kon wax dëgg yàlla comme pour wax ci moom day yomb lool te dañ ciy sawar lool sax Pape Mariane Mbengue nag moom dafa nekk benn nit bi nga xam ne dafa jóge Thiès ñëw fii ci campement Ngexox yàlla wommat ko ba mu ñëw ci dëkk bi ba mu ñëwee ci dëkk bi tamit mu gis ne peut-être Ngexox xam na benn melokaan boo xam ne nit ñi peut-être aussi xaw na yow sonn parce que tamit Ngexox en communauté rurale moom mu fiy ñëw boobu Ngexox communauté rurale la boobu nit ñi xaw na yow sonn dëkk bi metti na bon moom mu ne peut-être li mu nekk Dakar dëkk alhamdulilah ñooñu ñu ngi sant yàlla la plupart boobu d'abord mais Ngexox gis na fi benn situation muy lan mooy am soxla ñu ndimbal boobu nag mu commencé ko ci maanaam ci population bi d'abord ñu ko ci commencé mooy moom dafa ñëw fonk muy lan ñi nga xam ne ñëw représenté diine muy imam yi bu ko commencé mu ne ma paate mu nekk waaw mu ne man de tabaski bu nekk bugg naa solal imaam yi ba pare jox leen luñ koy ñaawloo muy geste bi nga xam ne dañ koy rafetlu lool parce que imaam moom mooy ngénte bu ngénte imaam ngay woo bu fekkee da ngay takk imaam ngay woo lu xew lu ñu war a lijjanti imaam ngay woo mais imaam bu fekkee ne nag moom yow mettre ko dans de bonnes conditions yi nga xam ne boo ko woowee moom war na mun a jóg kooku wax dëgg yàlla kuy xalaat loolu mu nit ku baax la kuy xalaat mu imam dafa war a nekk dans de bonnes conditions comme parce que xam nga un visionnaire mooy mun a xalaat loolu yàlla da ko dimbali nag moom parce que il a fait peut-être un peu l'Europe un peu partout en Europe boo dund na fa peut-être loolu yàlla moo ko may loolu ba pare tamit muy œuvre tamit ci lii nga xam ne moom mooy néegu yàlla yi parce que ñun biram muy Abdou Thiam on était ensemble ñoom ay employés am lañu depuis 20 ans ñu ñëw ànd di ko yóbbu de rajo jàkka yi bon que ce soit Cekkes que ce soit Kër Gondé que ce soit Kër Thiam que ce soit Kër Moussa Anne que ça soit Thiar que ça soit Kër Bansouka fépp amul foo xam ne ñun yóbbuwuñu fa rajo jàkka te képp ñun ñëpp ñu ngi ay jullit lañ te xam ne lu yàlla wax ci nodd ak nodd fan lay egg te yàlla dafa ne nodd fu mu egg nopp bu ko dégg ki def loo yool boobu noonu payam kenn xamul fan lay yam kon nag wax dëgg yàlla ñun nit genre yooyu la ñu soxla dañu bugg ku ñuy motiver dañoo bugg des citoyens exemplaires dañoo bugg ay citoyens yi nga xam ne ñoom dañoo jël li ñu am di ko bokk ak seen waa askan waaye pas di tiitaroo ñoom li ñu am ci kaw askan bi loolu nag lu ñu def lu dul rafetlu ko tamit parce que exemple moom c'est à suivre bu fekkee lu tax ma ne la c'est à suivre man dafa am loo xam ne dama ko suivre ci moom topp ko ci moom ba tax sax may dunde ni may dunde bien vrai que man je suis né dans une bonne famille def naa école def naa étude def naa ba université def département sciences maths appliquées kon am naa benn itinéraire boo xam ne au moins def naa ko ci éducation mais maanaam jàng du doy man nag ba mu ñëwee Fambène sécurité nekk ci administration di ko liggéey en tant que superviseur nekkoon Bel-Air nekk port ci kaw loolu wax dëgg yàlla ma gis fa loo xam ne moom tamit ni nga koy def ci création d'emploi parce que nit bu fekkee da nga nekk yow te partout dans le Sénégal amul benn région boo xam ne amu fa représentativité amul
kon kooku nag wax dëgg yàlla bu ñu ko joxee diplôme de mérite wax dëgg yàlla delloo nañ ko jukkal loolu nag geste la boo xam ne ñu ngi ciy remercier ñi nga xam ne ñoo ko initié plus particulièrement le président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy l'officier de l'ordre du mérite bi nga xam ne ñoom ñoo ko attribué loolu moom wax dëgg yàlla moom du loo xam ne dañ koo tâtonné déedéet parce que mérite boobu ñun ñi nga xam ne ñun ñoo liggéey ak moom nekkoon ak moom ñun xam ne ne moom wax dëgg yàlla geste la boo xam ne vraiment yelloo na ko en quelque sorte yelloo na ko waaw loolu laal moo amoon témoignage yoo xam ne war naa ko mën a wax ci moom di ko ñaanal suñu borom nag ndax nit moom amoo lu dul yow sa diine nit amoo lu dul sa référence te c'est un homme vraiment moom référence la ndax moom buy wax sax ay doomam sax danaan leen ku leen laaj da ngeen ne leen man maay seen papa kon kooku référence la si Ngexoox référence la si Dakar référence la au niveau national référence la au niveau international parce que moom il est partout loolu yàlla moo koy jagleel doomu aadama nit ki nag li ko yàlla may da nga koy nangul di wàññi sa mbaax dara loolu laa amul loo xam ne wax dëgg yàlla dinaa ko wax ci moom di ko naan nag yàlla gën ko fee bàyyi rek comme nit moom booy liggéey dañuy ñaan mu yokk rek mu gën a yokk may ko wér ak wérlee ak ay njabootam ak ay soxnaam di fàtte tamit aussi derrière tout un grand homme y a une grande dame fii kër gi ñu nekk tey jii soxnaam Ndeye Mbaye vraiment gàcce ngalaama ñuy def politique fii lañ doon yendoo ak moom te xam nañ ne politique lu mu mettee ku nekk mooy ñëw mais mën boo ko gisul mu gisul monsieur Mbengue boo gisee soxnaam Ndeye Mbaye dafa mel ni gis nga ko kon nag mention spéciale gàcce ngalaama vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm yéen nag waa Ngexoox TV vraiment ñu ngi leen di wax mention spéciale parce que ku mun a initier lu mel nii Mamadou Lamine Bara moom dañ koy dénk Serigne Touba rek parce que wax dëgg yàlla liggéeykat la parce que c'est un créateur parce que lu mel ne dans le monde audiovisuel yow nga osé nga ne man dama ciy dugg sans aucun moyen parce que kenn xam umpulewul ne dëkk bi dafa metti les temps sont durs parce que y a des hauts et des bas bien vrai que amoon na ay ambition politique te il est politique ndax boo ko dégloo ci cellule de communication Benno Bokk Yaakaar di nga xam ne Mamadou Lamine Bara wax dëgg yàlla li muy def mën na ko li muy def xam na ko te respecté na boppam fonk na boppam te fonk na liggéeyam bi muy def loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa baax ci doomu aadama kon nag ñun dañ koy bàyyi ak Serigne Touba li nga xam ne moom lay yaakaar li mu sumb yàlla na ko eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin ku ci war a gis boppam gis ci boppam ndax Ngexoox TV nag ñëpp la fi nekkal il est là pour tout le monde dafa nekk pour la population de Ngexoox dafa nekk pour askanu Ngexoox dafa nekk pour citoyen Ngexoox loolu laa bëgg ñëpp xamee ko noonu amul benn parti pris ñun dañoo pare pour wax ak tout le monde pour wax ak waa Ngexoox loolu defe naa ne kon bàyyi wuñu kenn boddi wuñu kenn xajji wuñu kenn ñeen ñëpp vous êtes là bienvenue ci Ngexoox TV kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen à Ngexoox TV ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf. salaamaaleykum man la Assane Dieye dëkk campement Ngexoox di fa liggéeyee ci Pape Mbengue nit ku baax nit ku yaru man doomam moo tax ma xam ko mais bi ma ko xamee ba léegi macha allah waxuma la dara sax dafa defaraat suñu àdduna defaraat ñu bu baax def éduqué ñu comportement yu bari yi nga xam ne dañ ko amoon mu dindi ko si ñun tabaski da lay fay ba pare may la na la am yóbbul si njaboot bi
su la joxee xaalis ñëw ne la kaay boo ñëwee mu woo la ci ne la kii daal suñu papa yi nga xam ne sax ñoo ñu jur lim ñuy defal moom ñoom defaluñ ko parce que daf ñuy yar di ñu tette def si comportement yu bëree bari pour te dire fii ku fiy ñëw rek am nga comportement bi nga amoon mais Pape Mbengue daf ko dindi ci yow changé la def la nit bañ na ko su ma amul yenn comportement yi sax damay ragal la ñëw ci moom parce que ba may xam ne moom nit ku correct la bëgg nit ku ba ci ñi ma xam ne moom laa leen parce que man maa gère affaire këram yi chantier yi ak xar yi mu yor ak yëpp mais di nit yi nekk foofu sax soo amul comportement boo xam ne mel nga ko dama lay woo ñëw na la kaay paa bi bëggul lii paa bi dafa bëgg ku correct di sangu ba set di dimbali te de man li ma ci gën a neex mooy say waajur loo wax rek mu ne demal dimbali say waajur demal nga jox say waajur loo amee ñaar fukk jëlal fukki dërëm yi nga jox say waajur du nit du ko def mukk ba perte ko soo waxee mu ne man fi ma toll nii ñaanu waajur moo ma fi tollale ñun daal ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ak wérle yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot ba ci kanam yàlla may ko gudd fan waaw daal loolu daal lañ koy ñaanal waaw yàlla bàyyi ko suñu kanam bu baax a baax. acca salaamaaleykum waa Ngexox TV di leen ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay donc di nuyu télévision bu mag bi di nuyu aussi suñu président Bara Sarr ñu lay ziar bu baax a baax di nuyu aussi tout l'ensemble di nuyu bu baax aussi Njilane Faye aussi ñoom Petit Dou aussi toute l'équipe de régie di leen ziar bu baax a baax et donc maa ngi tudd Biram Gueye donc gën ma xam ci alias DJ Zico et nekk koo xamante ni ci Pape El Hadji Mariane Mbengue mi nga xamante ni moom la ñu dalal tey ci télévision bu mag bi ci émission bi nga xamante ni mooy di émission bees di ràññee bi donc tey ñu dalal sunu papa mu nekk koo xamante ni nag damay sawar trop def témoignage ci moom ndax dafa nekk koo xamante ni li ñu liyee dafa yàgg parce que koo àndal presque plus de 20 ans kooku mooy sa lépp xëy na ngéntewuma waaye moo ma yar macha allah di ñaan yàlla defal ko jàmm yàlla doole ko sutura te vraiment ci émission bu am solo bi nga xam ne nga njëkkee ko ci moom mi ràññee bi toor fa kàlla yàlla na yàlla motal lépp El Hadj Lamine Bara ba pare aussi kooku damay sawar wax ci moom ndax Pape Mbengue dafa nekk koo xamante ni ku social ku am yar ku am diine ku fonk doomu aadama fonk ay employés parce que wax ma ni fonk ay employés ñu ay employés am loolu mais dañu dem ba def am liaison de famille parce que bu ma demee ba léeg-léeg su ma rombee ay nit nu may santaloo Mbengue donc kooku dafa nekk koo xamante ni dama bokk ci moom kon tey su ngeen def lii tey fekk si ko fii ci këram toor fa kàlla di am ak moom émission bu mag bi dinaa ci kontaan pour wax ci man Biram Pape Mbengue liggéey bi nga xam moom liggéey mi société de Famben sécurité ñun dañu nekk ñoo xamante ni dootuñu employé ay doom lañ ci kër gi ndax man benn doom bu góor laa am mu judd ma jël tuddee ko ki nga xamante ne mi suma papa di Pape Mariane Mbengue di sunu directeur général di sunu lépp si ñun kon kooku famille la ca topp mooy ci wàllu li nga xamante ni moo di liggéeyam mu nekk fonk ay employé am man de yàlla rek moo tax may wax ba tey fi ñu toll nii ba tey maa ngi ci société bi ndaxte lépp loo xam mooy confection tenue Famben sécurité man maa ko yor mu nekk koo xamante ni ku ragal àq ku fonk employé am yërmande liggéey la xam li xale yi naan di teel a yeewu guddee tëdd fonk nag li nga xamante ne nag moo di diineem na ci côté diine boobu tama ciy wax mooy exemple rek këram yi macha allah foo ci dem di nga ci fekk li nga xamante ni moo di néegu yàlla bu mu tabax ba mu baax def fa ventilateur la fa mbokk di baax pour rek jaamu yàlla. la ca toppal it mooy relation bi nga xamante ni am na ko fii nga xamante ni moo di ci campement Ngexox mais moom it loolu hasard amul ndaxte boo dee doomu Thiès bokk ci famille religieuse bu mag muy waa kër Amadou Ndiéguène waa kër Amadou Mamadou Ndiéguène bu Thiès kër Maalaaj Ndiéguène ñu koy wax ñun waa Thiès kër Maalaaj lañu xam mais kooku may Amadou Baro trois fakal la mu ànd ak moom ci diine lépp lu mu am rek macha allah këram googu moo tax fonk leen lool ba tey ci ki ñi nga xamante ne ñoo fa nekk relation boobu nga xam amoon na ko seen waajur bu baax wa moom ba tey El Hadj Pape Mbengue mi ngi koy continuer ndax man xam naa ci dara gàmmu day jot teraanga yi nga xam moo fay dem bu nee gàmmu gi des na une semaine man maa koy yóbbul kon kooku foofu dafa bokk
am doom bu góor tuddee ko ma alaaj njëgën mi Mamadou ma alaaj njëgën mi kon kooku bokk na ci kër gi di ñaan yàlla yokki leeram ma alaaj njëgën ci li mu waxoon mu ni ma Biram sama relation ak imam yi du politique moo tax ndax man duma politicien mais dama ñëw rek tout juste pour def li nga xamante ni mooy sama wareef ma jaamu yàlla ci waa campement Ngexo ba tax na li nga xamante ni moo di ci seen yëre julli chaque tabaski dinaa jox imam bu nekk fukki mètre mbasin riche teg ci ak li koy ñëw man bokk naa ci ñu koy yóbbu at bu nekk képp ku imam fii rek tarfakàlla weeru koor it noonu ak yeneen yoo xamante ni dëgg fa yàlla fii parce que bu nee diw baax na dan naan ndax ay mbokk ba ko wax Pape Mbengue ay mbokkam d'abord ñoo ko njëkk a gërëm ndax société ba boo fa demee ay mbokkam ay jarbaatam ay rakkam tarfakàlla moom it mu am ay rakk yoo xam yu jigéen yu baax seen yaay nag di ñaan yàlla maam mère Ndioba yàlla bàyyi ko fi yàlla yokk fanam ci bàkk yonent bi lépp ri moom la kooku tey biy def loolu defu ko ci hasard diine rek ko ñor ak liggéeyam Ngexoot nag am nañu chance boo xamante ni ku mel ni El Hadj Pape Mbengue tey ku ne sañoon na tey mu yeewoo sa dëkk waa Thiès la man waa Thiès la yàlla boole nu ba nu xamante ku àndal 20 ans du ñaari fan ay këram fu ma ci neex dem fu ma ci neex dugg mais lépp rek aussi tamit di ko gërëmee soxnaam yu baax yi macha allah di Adja Ndeye Maguette Dioum toog fakkaala sunu yaay fële ci Dakar ak ki nga xamante ne aussi tamit moo di kay joxu madame Mbengue di ko ziar bu baax a baax moom tamit ndax moomu yàqu ci dara toog fakkaala ak ki nga xamante ne aussi moo di madame Mbengue baptisé Ndeye Mbaye depuis fa lay nekk fële ca demee douane France droit di ko ñaanal jàmm ak xale yi njaboot gépp mënumaa lim nag boo limee da ngay juum mais daal baara ak télévision bu mag bi di Ngexo TV li ngeen def sama waajur wi man ma ngeen ko defal ndax ko bi moo ko njilaan annoncé dafa mel ni man lañ ko defal moom it nu wax ko mu sawar ci lool ndax ku bëgg média la ndax man animateur bi ma nekk tey wallaay enzim rëccu ma benn yoon nu ma jaaree ci ay loxoom moom moo njëkk a yëkkati sono teg ko sama loxo di ma encouragé ba ci émission bu ma dimanche ma def salsa bi lépp lu ma xam am ci inspiration ginnaaw yàlla moom la ndaxte it lu mu amee diine toor fakal la donc ni ku nekk nag des fois di nga am loo xam sa vie la loo xamante ne mooy gën ngay toog di jëw bu xëyee julli def li nga xam moo ko war nekk ci liggéeyam bu dimanche am na droit nag peut-être na xëyee taal rajom ni ma Biram jàppal ma benn kii saal saam teg dillu rétro parce que tamit jamono noonu la mais ku baax la ku fonk nit ku am yar ku am diine di ñaan yàlla defal leen jàmm bu baax a baax di nuyu aussi waa télévision bu mag bi di leen ziar bu baax a baax di kontaan ñoom Petit Dou di nuyu aussi le président Bara Ngilane Faye aussi macha allah la ravissante la reine di Fulaar di ko kontaanee jërë ngeen jëf Mouhamadou Lamine Bara. waaw salaamaaleykum waa. ñaa bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur di gërëm Serigne Touba di ñaan yàlla bàyyi fi bépp doomu aadama yàlla yokk sutura gi yokk yoon gi ci doole Cheikhul Khadim ñun dañoo nekk ay ndaw on peut dire sama kanamu mag parce que dañoo teel a ñàkk papa di ko bi suñu papa làqoo maanaam mën nañ ne làqu na làquwul parce que jooyuñu papa ndax Pape Mbengue bu suñu kilifa bu suñu wéyjur di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi suñu kanam Mbengue doyuñu dara ndax moom lekkul dara bàyyi kenn monsieur Mbengue man dama naa sax est-ce que du waliwu parce que xol bi ko yàlla may macha allah je touche du bois mën naa ni moom rek la ko yàlla may baax na yaru na social na lekkul dara bàyyi kenn c'est pas parce que dañoo bokk ndey ak baay moo tax may wax ci moom loolu non non yàlla moo ko mooñaalee yaru moom pap yàlla moo ko mooñaalee baax yàlla moo ko mooñaalee social ñaan yàlla nag yàlla bàyyi ko suñu kanam yàlla bu ñu seddale dara ginnaaw hormis moi je peux même parler de la part de mes sœurs mën naa wax ci sama kàddu ci seen accord ñoom mën naa wax ni sax ñoom ñoo ma yónni donc pap ma di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura gu saawaan baawaan
Mbengue lekkul dara bàyyi kenn socialement ba pare dafa nekk mag boo xam ne mag bu am sutura la mag bu yaru mag bu dal macha allah booy wax sax day dem ba day nekk cat. Mbengue yal na ko yàlla bàyyi suñu kanam yàlla bu ñu seddale dara ginnaawam il est gentil baax généreux te lépp lu muy def sutura la monsieur Mbengue bu la mayee fàttali ne sax may na la léeg-léeg da ngay jékki-jékki ne ko waaw monsieur Mbengue lii mun na la bon kon loolu amoon na ñu ko sant yàlla nag di ko sant yàlla bàyyi ko suñu kanam di ko weer di ko wari man sama xarit la hormis mon père hormis mon grand frère te bëri naa ci ay morom nag te ku sañoon nag am papa bu mel ni moom c'est un homme qui est exemplaire c'est un papa qui est exemplaire donc du coup ma koy ñaanal wér bu amee wér am gudd fan rek lépp lu mu sumb rek yàlla dina ko ca may ndam incha allah te incha allah rek bi day am ndam loolu moom tiituñu ko parce que lekkul dara bàyyi kenn macha allah Mbengue gudd fan lañ koy ñaanal sutura gu saawaan baawaan yan bi ko yàlla jox bi ko yàlla teg du moom suñu borom la Mbengue yàlla na yan bi oyof toll dafa yaatu ginnaaw nag xàmmeewul jullit ba xàmmeewul chrétien ba ñépp a yem ci moom macha allah lu muy def ci musulman yi loolu lay ëlbatiku def ci chrétien yi donc lu koy ñaanal wér gudd fan bu sutura bu saawaan baawaan man mënumaa wax ci moom wax ju bari mënuma ko parce que su may wax ak moom rek là vraiment j'ai les larmes aux yeux parce que dafa sori ci man macha allah dafa sori ci man di ñaan yàlla bàyyi ko fi Mbengue yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaawam di leen ñaan yéen waa Ngexox da ngeen am chance parce que monsieur Mbengue dafa ñëw ci yéen ngeen yaatal ko vraiment amul dara lu ko métti ci Ngexox macha allah yéen aussi ngeen nekk ay nit yu baax am une ouverture totale ci moom di ñaan yàlla seen ànd bi yàlla na sax di ñaan yàlla seen ànd bi yàlla na sax yéen nag sama papa sama mag bu góor di Pape Mbengue di ñaan yàlla bu ñu séddalee dara ginnaawam yàlla mi maye kattan di maye doole di maye wër yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga kattanal sama mag ji kattanal sama papa yàlla bàyyi ko suñu gànnaam ba lii muy mbëbët ci Ngexox yàlla may ko ci ndam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. C'est tout ce que j'avais à dire, c'est mon père et mon grand frère yàlla bàyyi ko fi may ko gudd fan bu ànd ak wér. ñu ngi bëgg a egg ci cappaandaw li wala yegg nañ ci xanaa rek ñu jox la nga defal ñu li nga xamante ne moom mooy ci rubrique bu mujj bi mooy pensée du jour ndax d'après ce vécu yaa ngi macha allah di jëm mag yàlla na jëm kanam sa vécu sa expérience professionnelle ak ni nga dundee ak voyage ndax voyage rek expérience la ni nga découvrir yeneen i nit di ñu war a jox pensée du jour boo xamante ne jeunesse bi wala àddina dinañ ci mën a jëlee xam-xam loolu lan lay nekk monsieur Mbengue waaw loolu soriwul jeunes yi laay gën a waxal parce que ku dund lu bare dese lu néew jeunes yi li ma leen di dénk mooy nañu jiital ci seen àddina yar dafa am solo nit ku baax dafay yaru soo yaroo lu nekk mun nga ci accéder mais soo yaree di ko dara doo ko am ba yeboo nga naan téere yi du tax nga egg fa nga jëm nañu yaru nañu ànd ak dal te nañ nangoo jàng nañ nangoo liggéey xeex amul njëriñ am réew kenn du ko bâtir ci ay coup de poing wala ay coup de mitrailleuse non loolu amul benn importance xale yi nañ nangoo jàng nañu yaru te nañ déggal kilifa yi nit ku baax day am kilifa ñun nous avons une population jeune contrairement aux autres loolu yàlla moo ñu ko jaglelee mais kon jeunesse bi nañu retrousser seen manche liggéey mun na am bu baax a baax am na ñoo xam ne tey jii ku leen woo laaj leen xalaat ñu jox la seen xalaat te ñu ngi ci dëkk bi duñ jeex duñu xaaj am na ñoo xam ne am nañ xel yu rafet yu mën a avancer dëkk bi ñooñu dañ lay fexe nuñ leen rencontrer waxtaan ak ñoom laaj leen xalaat ñu bañ a xeeb benn xalaat mais xale yi nañu góorgóorlu nañu jàng xale dafay toll ci ñaar moo xam jàng école wala jàng métier
mais li bon ci xale am jot xale du am jot xale du am jot kon xale yi nañu góorgóorlu ñii nañ jàng métier ñii ci des nañ jàng école waaw te respecter seen parents yi parce que damay dégg ci mag ñi ñuy wax naan ñii reer tëdd ñooy wallu ñii reer doxi waaw kon xale yi nañu yem nañu régler nañu déggal kilifa yi nañu respecter seen parents yi lépp lu bon nañ ko moytu te xale yi man su ma doon président de la république naa décréter benn élève dootul yor portable en classe ah oui parce que portable yaa ngi tas dëkk bi xale yaa ngi dugg ci yoo xam ni kenn xamul lu mu doon kon nag loolu président moom loolu rek laa koy ñaan loolu daal na ci naseet nu mu koy régler mais élèves yi nañu moytu portable yi di ñu yóbbu école waaw parce que da ngay gis ku nekk classe j'ai été élève comme tout le monde mais ñun suñu jamono loolu amul woon ñun suñu jamono encrier ak buvard moo amoon te ñeme woon sa cahier-tâche léegi loolu amatul mais kon li tolloog jamono nañ ko def waaye portable yi di dem école man daal ànduma ci mooy sama xalaat na xale yëpp yaru nag te nangoo jàng loolu daal maa fii ci gàttal loolu lay dénk xale yi ak askan bi ak surtout chers téléspectateurs yi da Ngexox TV pare nag xanaa nga defalaaleel ñu rek ñaan ci structure bi rek ñun tamit bëgg nañ toog ba dégg ay 40 ans 50 ans d'expérience comme femme de sécurité. oui waaw. pourquoi pas loolu lu baax la lu rafet la. sama mot de la fin. mooy gërëm sénégalais yëpp. mag ak ndaw. gërëm aussi suma yaay bu baax a baax a baax. ak at yi mu am yëpp fa tabarakallah yal na yàlla gën ko dolli ay fan yu bëri ci barke yonent bi di wax ne rek ñun Sénégal fii benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw na xale yi topp ci mag ñi ñun ñëpp ñu booloo waaw ku nekk la nga nekk na nga ca nekk gëm ko nag waaw mais nañu nangoo liggéey liggéey moo yorum réew mi man wax naa ne wallahi alazim suñ ci góorgóorloo liggéey ko benn xale dootul jóge fii di dem di immigré feneen mais au contraire di nga gis ay nit ñu weex ñoo xam ne fii la ñuy ñëw di immigré si mais nag il faut ñu nangoo liggéey nag quoi parce que nous perdons beaucoup de temps waaw te actuellement le temps perdu ne se rattrape plus jamais waaw bu njëkk ba sax am na loo xam ne mënoon nga ko xaaree ba suba mais léegi temps amatul léegi non train yi sax dañuy brûler gaar yi léegi temps moo amul kon nag nañu góorgóorlu daal ci liggéey man daal loolu laay tëjee wax bi di gërëm nag waa Ngexox yëpp nag depuis monsieur le maire ba ci citoyen bu mujjee bi ñëpp lay gërëm ñëpp lay sant kilifa diine yeeg aada yeeg cosaan yi yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla seen télé bi yàlla na ngeen ci gis lu kawe seen njort ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam il faut travailler surtout comme disait le président Abdoulaye Wade voilà il faut travailler toujours travailler encore travailler et on aura les résultats merci beaucoup monsieur Mbengue jaajëfal la bu baax a baax am na solo lépp loo xam ni jëlee nañ ko fi tey nekk na lu am solo te xam nañ ne askan bi dinañ ci jàng bu baax ñu jël fi tam ay yoo xam ne ay découverte la yoo xam ne tey yëg nañ ko tey ci biir émission bi di la jaajëfal ci dalal bi am pensée du jour bi te ku ne mën na cee jàng mag ma yor doomam mën na cee jàng waaye xale bi bëgg dara ci àddinaam aussi mën na ci jàng kon am na solo émission bi nag fii lay yem duñ la retenir di la sant di la gërëm bu baax a baax di sant chers téléspectateurs yi ci dalal bi ndax ku ne xam nga ne jot amul temps manqué na ndax yitte yi bari na waaye jox nga ñu accordel nga ñu sa temps ak nangul ñu interview bi nga xam ne tàllal nañ la suñu micro nga fas yéene wala nga waxtaan ak ñun kon di la ci jaajëfal bu baax a baax di fàttali chers téléspectateurs yi ne bii moo nekkoon seen deuxième numéro émission ràññee émission bu mag bi di ko ànd ak seen présentatrice bu mag bi ni ma koy waxee seen doom seen xarit seen mag ñii seen rakk ñi laan fay ñi naan kaan le félin noir ñi naan kaan diamant noir wala le phénomène de Ngexox séeréer kon nag ràññee fii rek lay nekk ci biir Ngexox TV bu ko kenn di wute jërë ngeen jëf. jërëjëf.